bismillahi rahmani rahim bismillahi yanmulu hay bila man Serigne Cheikh moo fi indi xéwal gi wàcc ci diwaanu Louga mu jàll si ba si Ngën Saar waa Ngën Saar di si barkeelu ni fas yéene delluwaat ba ca Xelkom sa donga yi fas yéene koo jëfandikoo ngir ñu mën a jekku liggéey bi nga xam ne lañ leen sant muy jàngum alxuraan ngir nga xam daañu mën di jóg waxtu yëpp ngir jàng fas yéene koo nekkee tamit ba keroog la maanaam addi yi jeex rek mu jëli si waat daal yàlla ñun ñëpp yàlla ci daje ngërëmal Serigne Touba képp koo xam ci dugal na saw ñax daal ak noo ko ci mën a dugalee yàlla na si daje ngërëmal Serigne Touba dara bañ a nax xasaay barke Borom Touba ñu koy teew ay at yu bëree at mu dikk rek ñu koy gën a jéem di jékkuwaale ndigal nag saa su nekk ba buñ fi jógee fii nga moom nañ ko doon defee tamit suñu borom gën koo mu ngi ba mu gën a taw fee dëgg la ñu daloo sa ndogu ya mu dal ñu fii waaw na gën a taw fee rek kenn ku rek gis sa bopp ba rëcc naa lu téye man teeloo caa bokk te voie bu njëkk barke Borom Touba taw fee tay seer